sëñ waaye lépp li ko waral mooy bokk gi ñu bokk Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou ndax Sëriñ Saliou danaa wax naan li may man ci yéen su ko seen ndey man si yéen mbaa seen baay du ma lay gis te loolu waxi Sëriñ Tuubaa la waaye loolu laa feeñat Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou nga xam ni ku nekk ci ñun ba nga fa jógee dem Sëriñ Saliou la nga na nga meloon ba nga ñibbisee say bokk weg na lay fonkaat na la te du ci yow Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou la Sëriñ Saliou moomu nag mooy ki nga xam ni kon ba mu toogee ci jal bi dafa wax ni damaa fas yéene yeesal yoonu murit mbooleem foo xam ne taalib Sëriñ Tuubaa nga fa woon Sëriñ Saliou dugal na fa loxo yeesal na ko ñëpp xam na ni Cheikh Moussa Mbaye mi bokkoon na ñi Sëriñ Tuubaa gërëm ànd naag Sëriñ Tuubaa fukkat ak juróom waaye mbiram dëgg-dëgg li ko gën a fayal Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké la kon Sëriñ Saliou yàlla ñu ko suñu borom fayal Cheikh Moussa Mbaye nag wax ci moom du yomb ndax nit boo ko jegee du wax ci moom waaye yëg na ni xolam sedd na ndax moom de dafa nekkoon ku jaay ak taalibeem jaay léppam jënd ko addiya ndax léppam Sëriñ Tuubaa la korog bi mu mujjee wax Sëriñ Tuubaa ci njaareem daa wax Sëriñ Tuubaa ne ko Mbàkke de leen rek lay rëcc yéex gi ma yéexee ñëw ndax moom ginnaaw géej gi la jébbalu gànnaar Sëriñ Tuubaa ne ko Moussa mëtt a rëcc yaa ñi ma njëkk a gërëm ak ñi ma mujjee gërëm ñoo bokk yam ci man li am solo mooy am sama gërëm te am sama ngërëm ni ko Moussa yaa xanaa xamoon ne ginaar gu mu nga mel ne ginaar gu boofi ay nenam ginaar gu boof ay nenam xëy suba tojtal nen ya ànd ak cuujay dox ndax Moussa da nga xamee cuub bu njëkk a toj ak bu mujjee toj ko dee moom ñoo nga demee ak ñu ma ko gërëm Moussa li am solo am sama ngërëm te mu ngi sama ngërëm kon la ko Sëriñ Tuubaa ne ko Moussa àjjana ba xatoon na xotti gat yaa koo àndal seen ñooñu nga fa seen i kër nga fa te Sëriñ Moussa Mbaye nekkoon nee na bi may dem Sëriñ Tuubaa amoon naa sañ-sañu faj aajo ku ma gëmul ak duma ko ma tóoñ loolu dama ko jébluwaale moom bi mu dem Sëriñ Tuubaa fekk na mu ne góor yàlla pire nañ laata maa jéblu amaa sañ-sañu faj aajo ku ma gëmul ak duma ko ma tóoñ te dara duma ci fekk moo tax bi mu dem Sëriñ Tuubaa nag Moussa foo neewoon ba tey ndax def na xaadir juróom-ñaari at def na tiyaan juróom-ñaari at moo tax amoon na tawfeex moom Sëriñ Moussa Mbaye daana toog fii xam la nekk barsàq barke Sëriñ Tuubaa bàyyi Cheikh Mbuub mi gàdd Mbuub jóge na Mbuubeen dikk moo wax ci gémmañam daane ko Sëriñ Moussa bi def abal ma gént Sëriñ Moussa Mbaye ne ko Cheikh Mbuub bul wax diw mu nga gént bis guddi jégul naa ko suñu borom ba suñu borom jégg na toxal nañ ko yóbbu ne ko fa neen kon kooku borom baatin la woon Sëriñ Moussa Mbaye taalibeem bu ñuy wax Mor Ndiaye Seck mu nga dëkk dénni biram ndaw suñu borom daa tëdd ba guddi yàlla xamal ko ni sa taalibe bi daa war a génn adduna ak doomu bu jigéen Ndumbe Mbuub doomu jiit leen mu jógee fii dem dénni biram ndaw ci bool Tëngéej dem ne ko leen na mi ne yàlla xamal na man nag yow da ngaa war a génn adduna yaa sa doom bu jigéen ñaaroo yëpp tàggu na moom waaye ñaan naa sama borom nag genn roog des fi geneen gi dem li ma tax a dikk nag damay laaj gan roog nga bëgg mu dem ak gan nga bëgg mu des fi waaye foofu benn dem te ñaar yëpp waroon dem si Mor Ndiaye Seck ni ko man comme mag laa bàyyi ma dem du ma sekk des fi mu ñëwaat piri ñeent fukki guddi ma demaat biir leen ni roog a doog mu ne bu leen yóoxoo Sëriñ Tuubaa laa ko jox mu jox ko suñu borom kon kooku borom baatin la woon nekkoon na koo xamante bi daan na wax moom Moussa Mbaye de garab gu ma roon a xam naa ñaata xob la ku mu xool sa takk ndeer xam say at ku mu xool xam ne way taxe nga way dexe di nga nekkoon koo xam ne nag mbiram ni ko leeral sama bàyyi nga nee dinaan topp yow woo ko ni ko lettre bi joxal ma ko yoon yàlla xular ñëpp xam ne yonente la ba tey ñene mu ngi dund sama bàyyi nga nee dina ko woon ni ko lettre bi dama géeju sumu jun nga saa dema lettre bi yoon yàlla xuldar nga jox ko lettre bi maa ko bind tooge ab diir ni ko Cheikh Deme yoon yàlla xuldar tàggu na ma tontu na ma boo demee tafa sumu jun fekk lettre boo xam ne man la ko jox sama bàyyi nga ne bu ñëwee da fekk lettre bu ko tooy du leen ngërëm ak i leeram waxtu wi daaw mu ngi fi woon waaye suñu borom mooy dogal ci coobareem waaye ñooy ñaan Serigne Mor Dieng Mbaye mi ngi fóotu yàlla na yàgg te sax sañ ànd ko moom ci barke Sëriñ Tuubaa moo ànd ko ak ay rakkam Serigne Moustapha Mbaye ak Serigne Cheikh Ndoye Mbaye di suñu waajur imam maam daam lay ginnaaw bi ñu nuyoo sëñ Alaaji Mbàkke ba pare di ko sant di ko gërëm di sëtu maam Cheikh Anta di am wàcc waay wari ci kër gi dañuy nuyu waa daara ji nga xam yàlla dogal na ñoo ne wàcc alxuraan ji tàmbale ci imam maam daam lay Serigne Cheikh Thioro Seck sëñ Oumar Diagne sëñ Ibrahima Sow sëñ Dame Mbàkke ak ñi mu àndal ñëpp waaw ndax boo duggee ci lim doo ko mën a matale di ñaan yàlla yàggal di wéral leen waaye nag yàlla dogal ñu am fi suñu gan ñu tëdd yoo xam ne ñooy njabootu Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké mooy ñi ngeen si ci ginnaaw ñu toog ci photo yi yàlla dogal na Serigne Mouhamadou Mamoun Bousso mu nga ne jiite délégation bi di dongob tarbiya Serigne Saliou surtout sëñ Bousso bi waaye fekk fi seen mbokk seen xarit seen mbokkum daara Serigne Cheikh Fall Gueye dend ak moom mu ngi toog ci photo bi moom it di kenn koo xam ni waa taale ngi ñu ay ndigaayam
waaye ñu bokkaat Serigne Touba Serigne Saliou yar ko sëñ Cheikh Fall kon ñoo ngi sant baax jox sa wàccuwaay ba tey sëñ Mouhamadou Mamoun Bousso ànd ak ay bokk taalibeem bokk donga sooñu ba sar bi Serigne Saliou sëñ Mouhamadou Sy di sëtu Serigne Mor Sy sëñ Mor Xari Sy di mag ña xam ñoo njëkk a jaayante Serigne Touba ànd ak moom tey ba am ngërëmam sëñ Modou Sy waaye boobu ngeen dégg maanaam Mor Kase di ko taalif ci Serigne Saliou te mu jubu tax lool dongo yi moom sëñ Modou Sy mi moo ko taalif di kenn ci njaboot sëñ Touba Serigne Saliou ci dongo yi jooy nañu waaw boobu na ko waaw waaw ma àggale présentation bi jox ma Ndiaye mu waaw waaw Sëriñ Saliou dem gaani ni duniyaa ji jeex na tey li leer moo di Bamba ak doom ñi ñoom ñépp a dem ba jeex koroog dem nga daa jaaxal nit ak jinne kulluhum tereeloo na waa barzaq ñoom ñépp a bég ba feex bismillah waaw sëñ Mandiaye Dieng mii doone Baba Do Dieng Serigne Saliou ko yar ñu bokkoo nekk daare Ndoka taalif boo mën a yëkkati sëñ Modou Sy mii moo ko taalif dégg ngeen sëñ Mor Kase way wuri wu neex woowu mu de ko jàng te Cheikh Béthio lu nekk defal na ko ci jëmm jee toog moo ko jàng sëñ Mouhamadou Sy waaye ñu ànd ba tey seen jëriñ Serigne Moustapha Guèye yore mboolem organisation ci liggéey bi xel ko moom baax sëñ Saliou booy lépp mu nga ne toog sëñ Moustapha Guèye ak sëñ Fallou Ndiaye Mbeleñ mi nga xam ne maanaam mooy secrétariat mañ moomu Noreyni mu ngi nii ak Serigne Mou Diagne Ba yaakaar naa ne su ma juumul yeneen mbokk dong tar bi ñoo ngi ci kaw xam naa ne xar-xara ba tax ma jaay dama nga jëlee li ñi leen ñoo ngi ci kaw waa social bu mañ moomu Noreyni sëñ Mouhamadou jiite ñëw na ànd ak sëñ Mor Seck sànq lañ ñëw ànd ak sëñ Pape Diop bu Thiès ñoo ngi ci kaw xam naa ñoo ngi leen jëli